jàngal fi tuuti rek waxu baay boo xam ne bu am solo la baay nee ne wa man kaana musaahabatuhu ma al ashyaaxi tasxiixa nisbatihi fi ma baynahu wa bayna rabbihi wa ixlaas al muamalati fala jarama yakunu muridan sadiqan parce que dañu ne bàyyi nan lay nit di def pour nekk taalibe gu dëggu bàyyi ne képp koo xam ne soo jëflanteeg sa sëriñ liñ ci nam rek mooy ngay wéral nisba nekk taalibe gi sa digganteeg sa sëriñ maanaam pour nga defar tamit sa digganteeg sa borom mu ne képp kuy ànd ak sëriñ fekk àndul ak moom mbiru àdduna àndul ak moom ngir soxla mais li nga bëgg ci sa sëriñ bi mooy defar sa digganteeg sa borom wa ixlaasal muamalati ak sellal jëflante gi sa digganteeg sa borom loolu nga bëgg bàyyi ne falaa jarama sikki amul ne yakunu muridan sadikan kooku moom taalibe gu dëggu lay doon maanaam taalibe gi su nekkee ne yaa ngi jëflanteeg sa sëriñ na fekk jëflante gi da ngay fexe pour rafetal sa digganteeg sa borom maanaam loolu moo tax ngay jëflanteeg sa sëriñ bi firiwul na yow sëriñ bi rek nga soxla mais yàlla nga soxla li ngay jëflanteeg sëriñ bi yépp pour sa jëflanteeg yàlla rafet baax ak nga sellal jëflante gi su nekkee ne loolooy sa nammeel yow taalibe gi bàyyi nee ne fala jarama yakunu muridan sadiqan bàyyi nee ne wa man kanat musahabatuhu li garadin min al agradi faqad awazahu wujudu sidqi képp koo xam ne nag yaa ngeeg sa sëriñ doonte téeméeri at la sax mu ne fekkee nag la nga nekk ak sa sëriñ yëpp li garadin ngir benn soxla la min al agradi ci soxla yi benn nammeel la ci nammeelu bakkan yi mu ne faqad awazahu wujudu sidqi kooku pour mu am dëggu ca yàlla day jafe ci moom mu ne wa muradul ashyaaxi as-sadiquuna bàyyi ne sëriñ yi liñ namm ci taalibe yi as-sadiquuna moo ñu dëggu ñi la ñuy wër ñu dëggu ñi la ñuy wër bàyyi nee ne wa li annahum hum allazina yuslihuna al wirasat ndax taalibe yu dëggu yi ñoom ñooy ñiy rafetal ndono gi ñuy doon wirasa muhammadiya gi nga xam ne moom la sëriñ ñi doon ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam taalibe yu dëggu yi ñoo koy rafetal waaye taalibe bu dëgguwul mënul rafetal dara bàyyi ne wa kullu man naala sidqa fi janibil haqqi faqad saluha xaaluhu wa tamma amruhu képp koo xam ne yàlla def na am nga dëggu ci côté gi yàlla maanaam dëggu nga ci yàlla kooku mbiram baax na mbiram mat na ca yàlla wa kathiran ma tajidu man yasluqu tariqa ahlillahi wa yafutuhu sidqu mu ne bëri na koy gis mu soobu yoonu góoru yàlla yi waaye fekke dafa manqué sidqu amul sidqu góoru yàlla yi ne soo sooboo seen yoon te amoo sidqu mooy amoo dëggu da ngay dox ba sonn rek waaye doo njëriñ bàyyi nag teg ci ne fal xaasilu li jeexal mbir mi ana laa alu juhdi fi nasihati man yasmau nasihati man musuma gàttu lu man bàyyi musuma saggan ci laayee biir sama taalibe ci wàllu ko yàlla fu ma toll rek maa ngi sonn pour laayee biir jaamu yàlla yi fi nasihati man yasmau nasihati min ibadillah wallazina yasmauna lii bàyyi ne ñi nga xam ne su ma waxee dañuy dégg topp sama ndigal laa yura fihim wala yusmau illa ma yurdi llaha wa rasulahu kenn du gis ci ñoom kenn du dégg ci ñoom lu dul luy gërëmloo yàlla ak yonent bàyyi ne képp ku may déggal man su nekkee ne laaye naa la biir loolu ngay def kenn du gis ci yow lu dul li yàlla gërëm lu dul lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm wa man la yasma'u lii fa laysa bayni wa baynahu shay'un bàyyi nee ne su ma waxee nag képp ku dul dégg xamal ne amoog man benn rapport amoog man benn nisba yow nga man laa bokkuñu dara comme que su ma waxee su ma la laayee biir doo ko jëg maa ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla may nopp ya ñuy déggee te topp tamit lii bàyyi di wax yéen daayiratul ula maa ngi leen di seedeel dëggu maa ngi leen di seedeel njàmbaar qualité yu rafet yëpp gis naa ko ci yéen maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla yokk ci barke alquran ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam